ama jare ma jare du ñu ko def وسلم يا ربي على ختام الأنبياء المرسلين على أسمياء إمام المرسلين وصل يا سيد أمتي على رسول رحمتي وسلم يا صمدي على النبي محمد وآله والمحمد وكل ذي الترسم يا ذا البقاء والخدم مني تقبل خدمي خيار العربي ذاك منير العربي ذاك سبيل طالبي طبيب أهل السقم صل على باب الهدى Thank you.
والمجيد وهو المبر والأهيل باستقامة يقود إلى الجنان من صل وسلم يا خدير على سراجك المنير والبشير والنسير بنعم ونعم ذاك رسول راحتي وذاك رب العديم وذاك ذو الفزات ذاك رسول من أمين صل وسلم سرمدا lii mooy sama lii mooy kon baa ngi nii kon baa ngi nii. di leen yaar di jaajëfal ñëpp ñu suivre ci seen bi kii bi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi yëkkati ndax teew nañ waaye mu doon kàddu yoo xam ne rek koy barkeelu bis bi nga xam ne mooy màggalu ñaaxeen nga xam ni màggalu wax nañ ko def ci fàttaliku Serigne Ibra su jaam Cheikh Anta Mbacké ay doom di taxaw bis bi ngir Serigne Mbacké Anta ak Serigne Xarim Mbacké ak njaboot yi yëpp mu doon màggal goo xam nag biñ ko dalee def léegi ay ndax dugul woon ndax ñu ngi fi garanti ci leen doon bisu ñaan ci jàngal Quran ci farandaw la bi ci bernde jàng ci fépp ba ci bernde ani képp koo xam ne njaboot ci rek wala ay doomam taalibe teew ci bis bi téene bu jëmmal xaj na ne màggal ak xëri yi dem ci lu sori waaye li tax ñu màggal rek mooy fàttaliku ko ndax dañ ci rafetlu waaye ndax ak njariñ bu mu daan jullit yi yëpp waaye tamit li mu daan indi siraatal mustaqim loolu moom mooy tax ñu koy fàttaliku dana wax ni yàlla ak moom xamam moom ñoom duñ faatu saa su ne rek ñu ngi dund sax àddunañ ci zaahir loolu tax ñu koy fàttaliku bis mi nag comme ni nga ko waxee rek boo xam ne bu am solo ndax yëmul rek ci kër sëriñ yi dëgg waaye dafa dem ba ëmbaale dëkk nga xam ni boo dem rek ngi fas yéene sëriñ ak boo dem gànnaar ak boo dem teew nga ci moo xam foo mën di jógee yaa ngi fas yéene def ci bis boo xoolee nag ñun ñi nag ñu ngi di gàddu xaj na xar boo xam ne moo nekk ci dëkk bi doon nay daw ay rawatina ay murid ci taxaw mel ni yëpp di jëm ci wàllum diine daara ji góor ak jigéen seet tamit ñu dig rek waañ ci bis bi ci taaral ko waaye taaral bis bi waaye lépp daal mooy li nga xam ne leen ko ci tënk daara ji nag mu mel màggal gi xañ na waa dëkk yëpp ñoo koy ànd incha allah rabbi démb ba tey wala boog ñoo ngi jënd ko ànd incha allah guddi dem ci baat bi yëpp daje xaaral soññante waa ci léegi xam ni moo fi def am solo incha allah rabbi daal mooy naa ne ni baykat yi xam ne la ci kanam am na incha allah
doo ko bari la wat daa mel ni jaay na fi juróom li fi jaay kay doo ko gisal daa mel ni jaay yi moo leen solal waaw otes na gaay amul dara lu muy wax yaa ngi filmé salaamaaleykum sama loxo bi daa dagg booy dama ko yóbbu fi seen lépp rek di gis suñu bi woo rek ñu wisi ko dañ Daaru Salaam ak Touba fépp koo xam sëñ dafay dem rek nañ nga dem tamit dañ ciy sant bu baax di waajal bu baax sëñ rek dañ daal di woo moom kay ku ñëw rek toog kaay ana kay nga mbaa jënd ci yoon loolu tamit dañ ciy sant yàlla bu baax a baax loolu wax dëgg yàlla rafetlu woon rek mboolem ñi nga xam ne ñu teew waan tamit ci seen rafet bu baax ñu def leen gis xol bi yéen ci dem bu ne tam yàlla kon yokk si yàlla dañu jaay woon leen ko taal ci déglu leen wax leen ne ko ni ko di wallaay dina doore li jamilal mazahiri wa batini bidahiri tubaarkàlla ma ne maa ngi sant rek di ñaan yàlla ngeen yokk ba yëpp ci darajay Muhammad ndax lii day sama warit ma ñëw fii di ko laaj ndax sëñ bi day sama nijaay léegi sëñ Xaadim ak sëñ Mbàkke Anta di sama sang maa ngi sant di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci daayira bi yal na leen yàlla jàppale kontaan naa lool ci yéen moom ni mu def sax baax na dogal seytaan wax dëgg yàlla gàmmu gi de moom wax dëgg yàlla neex rek lay mën a def ma ne naa leen bu kenn jàq bu kenn borom Daaru Salaam dina defal nit yàlla nañ ko téewe déwén te déwén dàq rek yàlla defal lu wér te borom ki du koy defal lu jot ca yool ba lu sëñ Mbàkke Anta mi la yaakaar yàlla na ko yàlla yow te ngeen ñi day gone taxaw ci suñu nag di suñuy sët ak di suñuy doom yàlla na yàlla yokk seen man ba nu téewe ko jërëjëf neex na torop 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 man sama xol sedd na man nag màggat naa waaye fekk may raam lu ma mën ci kër sëñ bi dinaa ko ci def ba kii ma fekk sama kër ga Daaru Salaam tubaarkàlla ay ka baax jërëjëf ay ka baax tubaarkàlla waaw ci liggéey bi daa mel ni waaw jàmm nag moom mbëri noo ko gisee moom xanaa ñaan yàlla rek toujours muy mel ni mbaa mu koy raw rek waaw ndax ñun dañoo doon ay laal ci kër yi doon ay mbokk ci kër yi waaw war a mën a jàpp ci biir te di ñaan ci jëm kanam bi bu nekk rek amiin ak sa jaajëf barkalla mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal fii nga xam ne si moo de El Hadj Ndiaye TV aussi moom mu doon site boo xam ne si tamit li muy couvrir macha allah di ko ànd ak ñun si gàmmu gi yëpp at mu jot di ñaan mu dem ba nekk ay seen yu bëree bëri nag loolu moom ñu ngi ko ñaan si jëmmi Cheikh Anta mi tax ñuy liggéey xanaa ab soñña la ñuy gën di kii rek ndax
xam naa li jotoon a wax ak yëpp jëwriñu bi njëkk yëpp wax nañu waaye nag ku gis fii nga xam ne bisu Cheikh Ibra Anta Astou Thiam jar na ko ndaxte ku ni Cheikh Ibra Astou Thiam di Cheikh Anta bisam bi daa nekk loo xam ne si ñun waa Ñaaxeen dañ koy safoo dañ koy tiitaroo ndax ñun moom lañ am amuñu kaneen moom lañ am moom lañu safoo moom lañu tiitaroo kon nag ñu ñaan lépp li nga xam ne si bis dugg nañ ko lépp luñ si bëgg a ñaan rek yal nañu ko Serigne Touba defal ay xéwal yu mat aussi ñu dugg si bisimilah jënd si alhamdulilah rabbil alamin mu mel liggéey baa ngi nii gaa ngi waañ bi aussi soxna yi ñu ngi nii ñoom it di def lu am solo mu mel ni am na ay différents comités nag différents comités yoo xam ne si ñu ngi si affaire ndax bii mi ngi nekk restauration yeneen yi aussi am na sécurité bi nga xam ne ñoo jëm si base bi ak yeneen ak yeneen am na aussi collation ak yeneen yoo xam ne si loolu lépp boo ko gisee nag si ndigalu jëwriñ coordonnateur bi nga xam ne si mooy Serigne Khadim Mbacke mooy coordonnateur bi am si ndigalam kon daal xam ne ni bis bi moom lépp lu ñu si def rek pour mu jag dañ ko sant aussi Serigne Khadim Mbacke ndax lépp moom tamit ndax jàpp na si bu baax mi ngi taxaw magam bi ñu ko war a taxaw lépp di ñaan yàlla bàyyi leen ko bu baax nag bàyyi leen suñu kanam ñu yàgg ko ànd ak ñun lii daal mooy bés bi xam naa lu ñu waañ bi la rek waaye xam naa yow ñett bàyyi élastique ba si la neex ndax bu ma liggéey amiin yaa rabbi sàkku daal ci gërëm loolu yàlla ci suñu tool jàpp ndal ku tedd ki itam yàgg fi lool ak rakkam yéen itam ngeen yàgg fi lool ci gannaawam te gën ko jàppale nag lool ndax jàpp ngeen ko jàpp moom nun kon nag jàpp googu yàlla nañ ko yàlla gën a yàlla nañ ci yàlla gën a dimbali mu gën a sax rek te gën a ànd ak tawfeex na ni yor na ni am fan yu gudd ak wér ak kattan barke maam Cheikh jërëjëf ñu teew ko at yu bari nag barke fa fi dee waaw góor xam naa nu am ay kaddu yuñ ci dolli rek di ko dolli ci kaddu yi Moussa wax sant ko bu baax a baax gërëm ko ndax bu ñuy wax tey ci ñi nga xam ne mooy set yu góor yi moo ci mag Matar topp ci waaye barab boo fa ganee jamono ba doon magum jëm dale fa jàng ba doon magum jëm moom lu wax ji bari bari li fi ñëpp am nga fi am ñoo ngi lay sant nag xam nga loolu doxin woo gis nañ ni nga koy doxe sant nañ la bu baax a baax gërëm la ci taxawaay bi xanaa li ci def cant ko duñ ci sori xanaa dañ lay ñaanal rek ndax nit bu fekkee da nga ko jur te nu mu war a taxaw mu taxawee na da nga koy sant rek di ko gërëm du caagi ñun nooy dikk naa la awal nii waaye nit bu xamee boppam mooy dem ba wiññil boppam fa mu war a aw ma aw fa ndax damay dégg ñaan gëm sa bopp waaye gëm sa bopp xam sa bopp da ko gën a wóor nit bu xamee boppam day xam la mu war a def ak xam la mu warut a def xam lu mu war a fu mu war a taxaw fu mu warut a taxaw te day am noonu bu ni nit melee dootu mën a jaxasoo ak nit ñi yiw ñu waaye day am noonu bu ni nit melee dootu mën a jaxasoo ak nit ñi yiw di ñu kon nag comme yàlla dimbali nañu ba ni ma bëggan man yaa ngi koy def damay def lu ñaanal la rek lu ma la sant dama lay ñaanal bàyyi la yàlla mi nga xam ne moo mën a defar ak sa maam mi nga xam ne bi nga feree dañ la ko jox ngay fanaan ci ginnaaw ba doon magum jëm ndax lépp mooma kër gi fi waayam rek mooma barkeem ci la lépp amee ak yaatalam ak wax dëkk bi nit ñi li ñu mel ndax man am na loolu yor naa ko moo ma ko jox muy xam nit ñi xam askan wi biir kajoor gi ku ma fi xamul dëkkoo fi kajoor laa wax koo xam ne xawma la dëkkoo fi ndax loolu moom laa ko tànge ci laa ko taatami loolu nag damay ñaan yàlla na gën a yàgg di def na ñaan màggal gi ren mooy ñeen fukki at ak juróom ak benn yiñ ko def nan ko def téeméeri yoon yooyu dañ koy fekkee yàlla mën na ko sun borom moom dara tëw ko
ndax fan yi li muy bari ak at yi li muy bari yàlla dundewu ci menn at nit ñi rek a tax ak li mu bind rek moo tax mu def ko kon nag yàlla na yàlla def kéemtaanam ci ñun ñëpp ci yàgg fi ci mën a jëf ak ci kattan ak wér te yàlla sotti fi xéewal bon sañoon nag bis bii moom muy màggalu Ñaaxeen gi man damay wax ne amatuma benn bis man wutuma bis wutuma soxna wutuma ngénte wutuma céet bis bi daal ku may lebal ma ji ku may fay ma ci moom laa am man mooy sa bis yéen ñi nga xam ne ma leen jabootee lu ci waay def xem naa ko lu ci waay def rek xem naa ko ndax gis naa ci ndigal ci sëriñ bi muy sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo wutu sëñ Ibra moo wax ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal sëñ Ibra nag mooy koo xam ne Kajoor gépp la defal waaye Ñaaxeen nag da cee raw bi mu ñibbisee sëñ Gaawaan yebal ko ni ko demal Ñaaxeen sanc fa ndax boo def sëriñ tey door a sanc da ngay dem tey wuti taalibe bi da ngay dem fa sa kër ndey soo demee say nijaayee ko fa ñoo ma joxoon seen bopp muy góor gi Maajoor ak góor gi Abdu Maram soo demee ak góor gi Ablaay Sall boo demee na nga dem ci ñoom boole naa la ak ñoom ba ñëwee góor gi Maajoor daal di koy jox boppam góor gi Abdu Maram jox ko boppam góor gi Ablaay Sall jël ab taawam jox ko ak gor ya fa des yëpp muy Ibra Mbàkke mi ko tuddee woon noonu la Ñaaxeen yëpp defit ba buntu kër boo fi dem da nga fa fekk taalibeem mun leen ëllëg ku mu neex fu la neex jébbulul mu neex tarixa bu la neex awal waaye ëllëg saa borom man lay laaj waa Ñaaxeen loolu yàlla dogal kooku nag ku ko am da nga cey góor te yàlla julli ci Yonent bi maa ngi leen gërëm di leen ñaanal di ñaan yàlla may ñu fekk bés bi ay ati at ba bu déwénee lépp luñ ci gën a mbébét rek yàlla sottil ko moo ëpp lii ba yéen ñi di xale yi nekk sama doom yéen ñi ngeen dem ba yoreel ko seen bopp ngeen dem yàlla yokku leen yokku xéewal gi yokku man-man jéeg yëpp kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp boobu ba léegi toogu leen bis bi moom da ngeen koo jël ni ngeen ko jëlee yàlla xam na ko mais ndax njaboot gi yëpp benn la ñun ñëpp moo ñu bokk meññi ba tax na ñoo ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla yokku ñu wér képp ku feebaroon yàlla na yàlla fëgg sa bopp yàlla may ñu wér ba lépp lu ñu gënoon a mbébét yàlla def ko yàlla yàggal leen fi yéen xale yi yàlla defal leen jàmm may leen gudd fan ak wér gu yaram yàlla barkeel lépp kontaan nañ bu baax ñu ngi sant borom kër gi ñu sant sama papa Maman Ndiaye an koy sant di ñaan yàlla may ko fan bu gudd lool bu ànd ak wér yàlla yàggal ko fi sañu taxaw ba yàggal ko fi may ko wér ba lépp lu ñu mbébét ci moom yàlla def ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def kontaan nañ ci moom jigéen ñi may jiital sama mag sama xarit sama lépp di Anta Diouf moom moo fi sañu mag moo fi sañu lépp moo ñu yaatal maa ngi koy sant di ko ñaanal moom tamit lépp lu mu mbébét ci njaboot gi rek yàlla defal ko ñu fekkee lépp te tal ak Ceena Njaay ñoom Ndey Njaay bàjjan ak ñoom ñëpp bu ma limee damay juum mais ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi gërëm ñëpp kontaan naa bu baax alhamdulilah rabbil kontaan naa merci. ñoo lay nuyu di leen sant ci turu borom kër gi ci turu mbokk yi fi teew yëpp bisu bu tedd bii ñu koy taamoo di defal sëñ Ibra muy bis boo xam ne si bisu ngëneel ak bis bu sedd ci mbokk yi fi daje yëpp kon bis la boo xam ne si tam liñ ci war na wax lépp daanaka sama nijaay yu nekk borom kër gi wax na ko doonu waral sax mooy bu waxee sax ñun duñ ci war a waxaat leneen lu lam wax rek ñoo ngi sant aale ñi nga xam ne si itam su ne gis na taxawaay bi mu taxaw ci kër gi ak ci dëkk bépp ba ñëpp lim def lépp ñëpp xot na sedd na seen xol lii mu def ci Ñaaxeen def ko ci kër gii moom la def ci kër Madiop gële ba mu dam desee
ay fan damaa woo ca Kër Ma Diop ni ma lii ak lii ci gone Kër Ma Diop lii sa kër ga def ci jàppale boo xam ne itam waa kër gi yëpp sant nañ ko waa dëkk bépp sant nañ ko kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba li mu bëgg di ko liggéeyal sëñ bi di ko liggéeyal njaboot gi yàlla kàttanal ko may ko gu wér comme ni nijaay Mbay wax léegi ci sëñ Mor ndax ñu toll ni mooy kilifa kër gi ndax borom kër gi di sama maam Mor ni muy demit moo la dénkan lépp la ca war moom mi di sama nijaay Mbay ko def ci moom it dindiwu ca dara ndigal lu sama nijaay Mor joxe ba nga ca lu mu tere du ko ca fekk kon nag ñu ngi koy ñaanal moom tam mu yàggu ca wér di ko ñaanal mbokk jullit yëpp di ko ñaanal Matar bi nga xam si tam moom moo nekk ci bopp bi dana tudd Moussa sax waaye lépp Matar la ndax nangu naa jiitu gone topp ci moom kon moom nag jar naa jox ab cër ndax am na fi cër lool nangu naa digal nangu naa tere nangu naa dégg ndigal nangu naa bañ ay tere nangu naa joxe alalam man loolu gis naa ko teg naa sama bët kon nag moom tam ñaanal ko yàlla kàttanal ko ba leen yaakaar di ko wut di ko misir ci kër gi yàlla matale lépp waaw di sant gone yi fi nekk ñoom aas ñoom ñii xaali ñoom a gone yem ñëpp moo juumee bàyyuma kenn ñun daal wax yàlla sant nañ wax di yàlla ndax bis bi itam saa bu jigee même fu mbokk nekk ñëw nga ci mbokki Kër Ma Diop dañ koy wax da naan kër ga ñu ne suñu kër daanaka bu nu fa xasee génne daanaka mën nañoo ñibbi loolu lan may wax ñoom ñëpp xam naa daal daja xew fa am tey jii moo taxan tudduma téye leen waaye ñoom ñëpp dane woon dañuy yenn si tey ji ci kër gi ndax kër gi moom bu ñu waxee ñu ne bu dul aale sax di Mor Ndiaye di sama nijaay mii ak Mbay Sow mii saa su ne loolu lan may wax bëgg kër gi nag ak cofeel bi ñu ci amit saa su ne ñu ngi koy féddali saa su ne ñu ngi koy féddali ci man saa su ne mosunoo ñëw fii gàmm ba gis loonu fi naqari xanaa kay neex na la ñuy wax rek waaw fii wax del mënkiw dara loolu lan may wax saa su ne mooy suñu mbokk yi jógee Càkkami di samay xarit di samay wëllëre di samay dëkkandoo di ay taalibe di bàyyi la na ma doon ku la bàyyi la doon tudde la doon yéene na la ak jër yi suñu màggu taalibe la moo xam ni ku baax la doon naa ko wax fële taalibe sëñ Mbàkke Anta la bu ko taxaw ci lëmm gi yëpp ci wërsëgam yàlla dogal mu doon génn di dem bitim réew di tukkee ka ñëw Càkkami mooy cosaanam ba léegi tam ma nga fa nekk nag Tuuba waaye day nekk Càkkami ñoom nag ñoo ñëw teewal fii seen teew fi ci suñ diggante waaye nag teewal fi waa Càkkami yëpp ndax lu xew ci dëkk bi mbaa mu xew ci kër gi danañu ni ana waa Càkkami ndax ñu ma demee ñoom ndax nit bu demee ba may la soxna may la kër ñooñu daanaka xam nga ne ku ne xam ne ñu bëgg nañu nga dëkk ak ñoom te dëkkin wa rafet lool ku ma ci gis day mel ni man defal naa ko lu dul jeex te defaluma leen dara seenu baax rek lañ ma jàppe bis bi nag di bis boo xam ni ki ñu koy defal dañ koo bokk muy Serigne Ibrahima Mbacke Astou Thiam moom Cheikh Anta su ma waxee loolu rek nan na ni gaawat gépp dugg na
kii moo doon wasilaam ginnaaw bi mu dem ci kim fi bàyyi muy moom muy sëñ Mbàkke Anta kii sëñ Daam Mbàkke mi doon sëriñam mooy rek sëñ ba walla magam ñu bokk sëñ Gaawaan bokk ni tam fuñ dëkk bokk ni déggowoon lool itam ba su ma juumut sëñ bi tudde woon nañ ko doom ma xam ko lool ndax da daan ñuy ñaaxal lu bari li ci des ñoom itam li ma wax rek yàlla xiiwale na ma ñoom juróom benn ci waa kër sëñ Gaawaan mas naa leen a fekk benn jotaay ñu toog sëñ Ibra ci la bokk sëñ Ibra Ndar ci la bokk sëñ Moustapha Caytu ci la bokk sëñ Daam ci la bokk sëñ Seex Coro ci la bokk ginnaaw bi Alaaji Tàkk wàcc liggéey te sëñ Ibra Ndar nekk ci xelaatu sëñ Gaawaan ñu taxawal seen kër boobu oo dañ maa yónni Gaawaan ci sëñ bi am ku ko bàyyi la woon doom mu am doom mu ko koy waxe nga xam ni ci laa xam ni boobu at yi gën naa ndawe waaye bu ñuy wax baaxu sëñ bi la ak coono boobu doon sonn ci nit ñi booba laa ko gën a xam ki ñu ko bàyyi la woon ab taalibeem la mayen soxna si ñu bàyyi la ko kooko jox ko dara kenn jox ko ba yu bàyyi kenn jox ko dara keroog bi ma demee wax ko ngénte li mu ni ma muy bis boo xam ni dañ ci màggal di ci fàttali ku jàmbaar mooy Serigne Ibrahima Thiam nga xam ni ñun mooy suñu bunt ci Maam Cheikh Anta waaye itam muy nekk kilifa goo xam ni suñu borom daf ko defal ni ku baax jël ci waajuram bu teddoo Maam Cheikh Anta jël ci waajuram bu teddoo itam Sëriñ Touba waaye jël ci turandoo ba itam Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nag liggéey bu Maam Cheikh Anta liggéey na mu aman cofeel lool ci ku tedd ki Sëriñ Touba am ci moom cofeel ba defu ko woon rakk rek yam ca ko defal xarit ko soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall itam gisam taxawaay boobu nga xam ni Maam Cheikh Anta am na ko ci wetam ak taxawaay bi Maam Cheikh Anta amal ci wetu ku tedd ki mu jël Maam Cheikh Anta def ko xarit def ko soppe def ko wëllëri waaye def ko sëriñ nag loolu moo tax seen jaxasoo tax Maam Cheikh Anta am ñaari Ibrahima kenn ki dëkkoon Ndar ñu naan ko Cheikh Ibra Ndar waaye ak suñu jàmbaar ji nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Thiam doonoon mag mu baax nag sëriñ bu baax tey mu bàyyi fii njabootam ki nekk ci bopp bi di Sëriñ Mbàkke Anta ànd ko ak jëwriñam yi nga xam ni mooy Sëriñ Fall Sëriñ Ibra ak rakkam ji nga xam ni moo fi nekk te nekk ci liggéey bi di ci jàmbaar lool ñu duppee ko maamam ja Sëriñ Touba Mouhamadou Bamba Mbacké ñu naan ko Sëriñ Xaadim ñu ne ñuy taalibe ci kër gi bu jotee amatuñu beneen programme amatuñu beneen yitte ndax nag ay taalibe lañu ak mbokk dox na suñu diggante ak ñoom waaye mbokk googu moom ñun dañ ko jaay ni Maam Cheikh Anta defoon jaay mbokk digganteem ak Sëriñ Touba jënde ko taalibe moo tax li ñu nu yilif yépp ak li ñu séq ak ñun ñëpp ak li ñu bokk ak ñoom loola moom dara ñoruñu ci li ñu ñor rek moo di taalibe moo tax bis bi bu jotee lu ñu mënan di nekk rek dañ koy bàyyi dikk ci bis bi taxaw ci bis bi ànd ak gan yi ànd ak xalifa bi ànd ak taalibe yi
parce que ne liggéeyal Serigne Ibra Asta Thiam liggéeyal Maam Cheikh Anta liggéeyal Serigne Touba taxawaay bi rafet lool nag ci njaboot gi nga xam ni ñun ñoo leen njabootee te boo xoolee daanaka fan yëpp ñoom ñëpp ñu takku nekk ci liggéey bi muy suñu doom yi ñu jur ak suñu jarbaat yi ak suñu doom yi nijaay yi moom mi nga xam ni tam moo yor lii di ko filmer ak di ko dugal suñu borom def kër gi ñu bokk muy mag ci njaboot gi waaye itam ñeneen ñi nga xam ni mooy ku mel ni Matar mag ci jarbaat yi ak ñoom ñëpp ñu takkaloo rek ànd def benn say nekk ci liggéey bi wetu sëñ bi waaye nekk ci liggéey bi ci suñu wet waaye nekk ci liggéey bi ci kër gi tam nag ñu leen ciy sant bu baax a baax di ñaan taxawaay bi ñu am te mag ñi dénkal ñu ko fii ak diir bu gàtt suñu borom taxawu leen ba ñoom taxawaay boobu ñu am ko ba li ñu doon def ci bis bi ñu mën a def lu ko raw waaye ngeen xam ne daal bis bi bis la boo xam ni ku ci def wala ku ci sonn wala ku ci jëf Serigne Ibra Asta Thiam moo lay fayal boppam te it nag jàmbaar la woon joo xam ni sañ-sañ ba nekkan ci maamam sañ-sañ ba nekkan ci baayam ya sañ-sañ bi nga xam ni moom la maam Cheikh Anta yoroon ak baatin bari na lu ci nekk ci moom bu lépp nekkul ci moom bari na lu ci nekk ci moom ku mel noonu nag suñu ko amee suñuy doom di sonn suñuy jarbaat di sonn suñuy doom yi nijaay di sonn dañ leen di ñaanal suñu borom ci barke bis bi lépp lu ñu ci man ñoom rek bu déwénee ñu man lu ci ëpp ndax bis bi nag ñoonu ci dimbali ñoonu ko sotle ñoonu ko téyele ñoonu ko jàppale ba ñu mën a ba mu mën a demee nii tey waaye ñu sant nag mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te ki ci mag di suñu baay di baay Momar nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi ni ko gars yi waxee nga xam ni mooy gardien temple bi nag moo yor bagage mag ñi moo fi toogal mag ñi ñu koy ñaanal suñu borom mu gën a guddal fanam gën ñu ko wéral gën ñu ko fi bàyyi ndax jooy ñu bàyyi moom suñu mag suñu bàyyi la jooy ñu bàyyi ndax taxawaay bi bàyyi doon am bu ko raw mi ngi koy tabax ñeemtal nu lool yërëm nu lool bëgguñu lool téye ñu lool itam da ngay dem ba léeg-léeg sax da nga koy yërëm ndax cofeer gi ak yërmande gi mu am ci ñun ñu ñaanal ko baax suñu borom bàyyi nu ko fi moog jëwriñam Baye Mbaye bi nga xam ni moom xamul lu dul Momar xamul lu dul liggéey xamul lu dul sëñ Mbàkke Anta xamul lu dul yoon bi suñu borom bàyyi leen waaye ñu ñaanal itam suñu yaay jii fi nekk nga xam ne bi fi soxna si Baye jógee moom la fi bàyyi muy suñu yaay Anta ak rakkam yi mu àndal yépp suñu borom moom itam bàyyil nu ko fi mu taxawaayu maam Marema moom itam taxawaay bu yaatu la ci def téye njaboot gi téye ñu jooy ñu Marema ndax moom itam ñu koy ñaanal suñu borom bàyyil nu ko fi ba yéene ji ñu aman ci maam Marema yépp ñu àggale ko ci moom ndax nag jooyu ñu ndey ñun jooyu ñu bàyyi waaye ki nga xam ne moom la ñu àndal itam di seen yaay di soxna jaxu jaxat itam nga xam ne at yépp ñëwul ndax xëy na xaw a tawat waaye ngeen taxaw ci wetam nag nekki doomam di ko jàppale di ko soutenir ba tey mu mën a dellu si ci gàmm gi taxawaay ba mu doon taxaw ci ndugg yi ci bagage yi ci famille bi noonu nga xam ni moom la ko mag ña battale woon itam mu dellu si di ko taxaw ñu ñaanal ko suñu borom gën ko defal wér moom itam ndax it nag taxawaayam ci bis bi tey bi ko ñëpp gisee xol yëpp sedd na loolu nag nañ ko ñaanal rek mu wér mu ànd ak njaboot gi yëpp Fanta war na ñëw jiite xale yi waaye nday ma ñëw ànd ak njaate ñu war a àndal yëpp ñu ñëw taxaw ci bis bi daal ni ñu koy waxee rek bis la boo xam ni ku ci ñaq jariñ bis la boo xam ni daal ku ci def sa ñaq di nga ko gis ndax ki ñu koy defal jar na ko te nag defe naa ni ren wane na ko gàmmu ngi ku nekk xam na ne ren jamono neexul nawet bi ni mu war a na demenu loolu nag dogalu suñu borom la waaye bi ñu ko waxee ku tedd ki tam di Serigne Mbàkke Anta jaayanteem bu rëy ba mu jaayante ni borom bis bi mën na bisam ren ji màggalu ren di nga gis màggal goo xam ne musul am
te loolu bu demee ba ci kanam tuuti di nga ko gis ndax dëkk bi fees na dell teraanga yi bari na xéwal yi mat na loolu nag su mënee am bañ ko waxee dañuy borom bis bi mën na bisam kon xam nañ ni tey waxam jooju agsi en tout cas ñoo ngi leen di sant bu baax ñoo ngi leen di gërëm ni ma koy daaneel rek mooy njaboot gi nga xam ni ñun moom la ñu njaboote te Ablaye As Ndiaye Matar ñoom ñëpp ñu tëj njaboot gi taxaw ci wetu njaboot gi ba ci suñu doomu nijaay yi nga xam ne ñoom itam muy Ibra Xaadim góora mi nga xam ne suñu jarbaat yéen ñëpp ngeen taxaw ci liggéey bi def benn say dañuy ñaan ci barke góor gu tedd gi nga xam ni moo fi nekkan di Maam Mor Ndiaye Thiaw te ñu duppee ko sëtam bii nga xam ne moom itam laxasaayam gis nañu ko ci xaside yi ci kuréel yi dañuy ñaan ci barke góor googu rek ñu dem ba njaboot gi ñu teggil nu liggéey bi te rafet nañ ci njort nag ndax yàlla dimbali na leen ñoom njaboot lañ koo xam ni Sëriñ Tuubaa rek leen ñor liggéey leen ñor liggéeyal diine leen ñor liggéeyal lislaama leen ñor kenn déggu leen ci foofu kenn déggu leen ci taxawaalu saa bu ñu xëyee suba ngoon jot ñi ngi nemmeeku xasida yi ñi ngi nemmeeku alxuraan ñi ngi nemmeeku njaboot gi yàlla nañu dem ba bis bi daal ngeen taxaw ci dëkk bi yépp nag lépp lu ñu man ci dëkk bi wala lépp waa dëkk bi soxla ngeen taxawe ko loolu lañ leen yéene en tout cas ñoo ngi sant bu baax ñoo ngi gërëm nañu continuer nii rek ci bis bi en tout cas daal bu nu góorgóorloo suñu borom dinañ dimbali nañu xam ni sëriñ bi ñu am du sëriñu caaxaan maam Cheikh Anta ko jur tudde ko Cheikh Ibrahima Fall ki ñu xam ki ñu am maam Cheikh Anta summeeku na ci moom ci ni mu melan yépp ndax uufan na njabootam téye woon na mbokkam téye na taalibe yi ku mel noonu nag soo ko amee war nga mën a liggéey góorgóorlu nu jàpp suñu sëriñ nañ leen faske yéene waat futteeku jàpp suñu sëriñ mooy suñu wasila te it lu mu metti metti nag dañu xam ni moom la ñu yaakaar àdduna ak alaaxira te it kenn ku nekk ci ñun ni ñuy dundee tey ku fi bawee ko bala ngay am la la gënal mu tiim la wala njabootam tiim la ñu ñaanal la loolu nag soo ko amee fulla ak fayda moo ko yàggal nañ leen futtiku ñun ñi nga xam ne taalibey Daaru Salaam lañu nañ leen futtiku ñun ñi nga xam ne taalibey Sëriñ Mbàkke Anta lañu àndandoo laxasu bokk ndey bokk baay nekk ci ginnaaw Sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ni mooy jëwriñam di ko liggéeyal parce que ne taxaw nag ba bis bu jotatee rek ñu def ci li ñu war a def lépp taxaw ci nit ñi ci war a taxawee jàpp ci nit ñi war a ca jàpp en tout cas ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm tey moom Aly Ndiaye mi nga xam ne taalibe la moo ñëw Aly Ndiaye mi nga xam ni Sëriñ Mbàkke Anta mooy yaakaaram Aly Ndiaye mi nga xam ne Daaru Salaam la yaakaar Aly Ndiaye mi nga xam ne Maam Cheikh Anta la yaakaar moo nekk ci gàmmu gi moo nekk ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom bis bu mu mën di doon rek ñun bis bii moo nu ko gënal ndax li tax mu gënal lu ko nag ñun Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar Maam Cheikh Anta lañ yaakaar waaye Sëriñ Ibrahima Thiam lañ yaakaar ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen gënal ñoo ngi leen di ñaanal ñu fekk at yu baree bari at ñu ñëw dàq ci barke Maam Cheikh Anta ñaanal bu baax nag suñu ñaari mag ñi fi jógee muy góor gi Mor Ndiaye Thiaw ak Maam Marema wax dëgg yàlla. ok ça bisimilah ñaanal. jërëjëf barkalla. الحمد لله رب العالمين jërëjëf Cheikhul Khadim waaye jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall jaarama maam Cheikh Anta jërëjëfati Serigne Ibrahima Assou Thiam Serigne Khadim nee na sunu mbokk yi fi teew yëpp nee na moom nee na nuyoo lislaam ak diine nee na salaamaaleykum wa rahmatullah góor jigéen mag ndaw tuut tànk ak picc may naaw sax ca la nee na moom mi ngi nuyu de nee na mi ngi am mbégte ci jotaay bi lool nee na jotaay bii dañ
nee na mën nañ cee tànn lu bari waaye jotaay bi ñaan gu nangu la ndax fee ñu bàyyi ko nee na fee ñu bàyyi ko di suñu Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp nee na amoon na moom lu mu yéene wax ba fasal ko ci xolam waaye mel na ni jotaay bi ak pas-pas ba nee na moom loola moo ci fees jàll xolam nee na loola moom mii la mu ciy njëkk a tibb nag moo di barki démb rek nee na moom lañ ciy waxtaan ak moom muy nettali te sa boo xam ne dafa amoon ca ginnaaw li ginnaaw ci sunu maam buubu ñu sunu borom dogalee Cheikh Ibra Astou Thiam sant Makkaan nii nee na booba dafa jóge woon Ndéere nee na ànd nag sunu waajur wa muy góor gi maxa ak mboolem teewlu ba nga xam ne dañoo nekk ca gox bi yëpp nee na bi ñu ñëwee fii nee na juróom-ñetti fan am nañ ko fi nee na sëriñ bi booba dafa santaane liggéey bi bëgg mu yegg nee na fekk na booba mu santaane woon ci tund wii dëkk bu ne magum taalibe ba fa ne mu takku laxasaayam majjaali ñu indi ko ñu daje fi te ñu la toog fi ak mag ñooñee ñu mën a tabax di tabax ñu mën a jottilee di jottilee ñiy gas nag di gas rek i sànni ba bis bi del fi kër gi door a ubbi rab Cheikh Ibra takk loo leen fi ñaari néegi ñax te kenn ku ne ba ngay jóge fa nga jóge la la doon indi nee na tànga ci loo xam ne moo tax liggéey bi mën a sotti nee na gis na ci mbindum Sëñ Ibra mu bind sunu maam jooju surtout sunu waajur woowu muy góor gi maxa nee na mbir bi moom bi nga moom ci kaw foofu nii kat nee na loolu mooy seere si nga xam ne moom la sëriñ bii bëgg na seere ndax góor gi maxa waajuram da koo jëmbat fii ci kër gi ànd ak moom rek bokk ak moom pas-pas bi rek wan ko ginnaaw muy sooxat la mu defar su ko ànd ak Sëñ Ibra ba Sëñ Ibra jóge fi maxa jël pas-pasam booba yeesal ko ci sëñ Mbàkke bii nu bàyyi ko léegi nag waaye teew li mu ko yeesal sëñ Mbàkke lépp nag nee na njabootu Cheikh Ibra ko mu ci gis nee na Cheikh Ibra rek la lay daal di xoole nee na loolu moom mii lu mu teg bët la fekke ko sëñ Maxa mën na fee bàyyi lu ñu gaañ ak njàmbaar rek ak bëgg pas-pasam dëgër ak li ko waajuram bataleel ak li mu ko nàmpatal moo waral loolu lépp nag nee na lu mu yor rek gaawaan nee na wóor na ko ni Daaru Salaam nga mu tëdd
dafa rus la da ko faa liggéey nag moom nee na li ci dolli ku moo di bis bii nee na ñun ñëpp dañ am nañu chance nee nañ ko teewaat déwén moo jur xaas do asar de ba déwén a gàmm rek lu ngeen fi tawat rek dina sotti ñëw yoon sotti nañu sax sotti naa sëñ bi ne lu ngeen fi tawat dina sotti waaye comme sotti na nee na mbégte rek moom day bég na xolam sedd na nee na li mu ciy dolli lanu ciy dolli bu nu yeggee ca baas bee nag yees na ko wax sant nañu def gërëm nañu ñëpp ñaanal nañu ñëpp te fu waay bokk ku fi waay bokk te bokkoon ndéere ak bokk boole la ak moom mbaxa bokk boole la ak moom sant nañu la ndax njabootu mbaxa ak njabootu Sëñ Ibra mooy njabootu Sëñ Ibra kon lu fi waay def ñoom ñi nga ko defal loolu jëluñu tur bi am nañ ciy wut lu yàlla def rekk la lu yell rekk la diggante Cheikh Ibra ak Sëñ Mbaxa moo tax ñu delloo mbatt jëndaa la kon nag njaboot gi mu fi bàyyi la tàmbalee sa ka ca mag muy Talla nee na moom Talla woo na ko démb woo na ko ci suba woo na ko ca fan yële nag am mbégte lool nag ci tur bi am ñeenooy fekke wan ko te yàlla sunu borom dogale ko nii comme ñoom njaboot gi fi ne muy Moodu di Alaaji di Laay di Buubu di Sëriñ Mbay nee na yéen seen waajur woon nag sas na leen waaye ndokk bi ngeen amee ca xarlu wa nee na loolu moom mii mën na koo seere mën nañ koo seere nee na mosuñu leen a dégg ci jenn ji ngi jànga te ndigal moom da ngeen koo téye ba mu dëgër kan ngeen ànd ak moom di yaay di ko diwlu nee na seere nañ ko ndéere seere ko fii nag Sëñ Ibra dafa am lu fi def nee na ku fi dugg ku mën a doon aadi doo fi indi moo ko waxal de aadi doo indi fii ci pàkk bii boo génnee mu faju na mooy barke Sëñ Gaawaan moo ko waxalul boppam te Sëñ Ibra wali yu kaamil la du waxe bakkanam du waxit lu neex kenn nag ndax aw doxinam ku ne xaman na ko fu mas a dem du dem ca commandara ka néew doole moom lay dalal luñ ko fa jox mu jox ko te ñaanal ko kon bu waxee loolu xam nañu ne amul ñu sikki sàkk nee na moom mii da daan jóge fii ñëw ndéere gee ci bàyyi ma xam di laaj tegi màggalu Ñaaxeen
nee na moom mu daal di lamb jubóom wax jigéen ñi ak tuut tànk ya ñu joxe nee na mënu ko sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma du ma ko wax sëñ Mbàkke du ma ko wax kenn yow mii laa bëgg nga ñaanal ma moom daayira bu sax buñ so ci yéen kon daayira bi ak ñaan la fàggu teef la woon suñu borom nangul na ko moom mébétam moomee bi ma fi jógee tamit ndooy mii nga xam ne moo nekk ci kanam daayira bi nee na kenn bu ko nag pas-pas loolu wér na kon nag loolu la ñuy seere beneen seere bu mujj bi moom digga mag Ablaye Mbaye mii nit nag bu ngeen àndee muy dëgg ren ba déwén gisoo ci sa bopp nee na ñoom ñaar ñii am na ci kuy tarfa ci jëm ne ba àndal te sunu borom tax te muy dëgg te sa yaakaar wér ak nangoom wér bu ngeen àndee ren ba déwén boo yokku dugaatal ci biirum ñoo xoolaat sa bopp xam ne am na loo manqué le wala am na loo matal loolu moom yàlla dugalu ko diggoom ak sëriñ bi kon nag nee na moom sëñ laay mii lu mat a jëf ci sëriñ bi mi ngi koy jëf diggam ak moom mii nag ak mujj mi ak soxnaam yii nee na moom yóbbu ñu ci jëfi boppam dong ngir bu laay jëfee nag ngeen tugg ne rek ni ci jëfi laay lañu sukkandiku déedéet dañoo yor yéen soxna yi da ngeen a yor seen jëfi bopp di ko jëf kon ñu ngi leen koy seereel laaj bii dañuy ñaan milliardaire yi sëñ gaawaan yi commande ku wér ñu ngi koy ñaanal nag ñëpp moom waaye dañoo kii ci moom rek sëriñ bi nee na sant nañ bu baax jërëjëf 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 lépp matale na lépp matale na mbàkk lépp matale na lépp matale na ndax te ñëpp ko doos ba ñu indee tëli ba beeru mu ñu ko kii kat moo indi tëli bu wërale ko bëñ ci indi ko sa buntu kër dañoo bëgg mbàkk nga ñaanal ko mun ko def lu baax yow ñaanal ko moom mii tam li nga wax seen diggante moo ko def nga ñaanal ko ndeere nag nee na moom mii ndeere fa la dëkk nee na sunu borom may dogal dafa dogal nee na bi ñu jógee ci la daramaan gii nee na nekk na ndeere lu yàgg nee na mën njaay mbay mi anam moom xam na ci dara bëggu ndeere nag bëggu sëñ Ibra moo taxal moom mi mu doon ko doxal nee na loolu la ko suñu borom nattoo waaye jàppal nañ ni sax bu dul woon baatum digal fii ndeeru la ñuy sant nañ bu baax sëñ bi ne sant nañ bu baax nee na seen mbokk mi yàlla dogal mu jógee ndeeru tàbbi ci loxoom nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal nee na li mu am ci ëtt bii waaye yal na barkeel sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax te dinañu ñaan te bu ñu ñaanee dañuy dogg nee na lu nu bëgg rek dañuy jàppandi nee na xolam sedd na bu baax nee na xolam sedd na guy dina ngeen jóg jërëjëf sëñ Gaawaan fa nga nu jële fa nga nu jëmee koo gën te kan mënu koo fay fa nga nu jële fa nga nu jëmee koo gën te kan mënu koo fay amiin amiin sëriñ bi ne mën amiin amiin amiin
barke suñu gaaw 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 ba déwén ba déwén Bisa
Thank you.